Assalamu alaikum Sénégal ma ngi len di ziar di len damo di len safo di len rayo di len magalo di len sugoro da gejon na fi waaw def comédien mo ñëwaat di len balu ak ci julli gi di len bal ak di len ñaanal tamit ci sax ci en sa su ne ñaan tamit def comédien gejon na fi lol sax waaw nekkon ci ay business yu ndaw rek yeena ma gëna xam mais je suis de retour quoi moy lol dara ci yomb waaw amon na li ñu jotto na rombu nak waaw lol nak mom lol lañ bëgg rattraper moy li nga xamanteni moy événement kum kandé mënu ci ñaka wax parce que dafa may buzz c'est parce que tam xarit bu ñëk ba nit ñi dañ doon dem ba dernier jour nga soga xam la xarit mo tay la kon ren buñ démé ba ñëpp tam xarit nekk seen bop yi kon donc lol dañ koy ñukalé kum kandé ñu ñëw ci mom rek comme d'habitude top jour kon se refait y a de nouveaux dossiers kum kandé légui nak cher bi waaw yaakar na né wax ji légui wartul bari wax ji numu bare ah ndaw woyal ma gis ku gande xaral ki di do bëgg dem waaw yaagatul de legi xam nañ mo dess fi ngay dara dess fi xana ti ji geej gi rek tabaski at tam xarit un mois mo dossen digante wa lolou mom xam nañ ko tam xarit ren ya ko may beus aduna bi lan ya xam ti xalen ko lolou yomb de xefa kippi ma xar geej gi jall dem sama xana ko muni ya cheikhul ibrahima baba lamine jassi anna ay nafiq yi bari yo xamne weti nañ ko lolou mom mun ñak ndax fi senegal waxuma la xar geej waw waye tay amna fi ay woliw yalla yo xamne tay bo len tajon ci geej gi ñu na ndoxu geej gi mom jeex xam nga ni da ngay fet aduna bi lan ya xam ti xalen ko ku gande xaral geej gi la ilaha illallah karma mo